اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة والحمد لله رب العالمين. jërëjëf ma ngeen dem ci baax ak faar ak Serigne Sarr bismillah waa kay yàgg fi te wér jiri moytu leen kanam bi nag bala leen na répétition waaye boo mën a ngeen damay nangu rek ayo kii di yónni moom kan la ayo kii mu yónni moom kan la may dem
damay dugg ci baas bu gaaw damay dugg ci baas bu gaaw tey waajal reer ah maanaam ndawal yi ñu ngi fay defar pour yàlla yéen a mën bu ndey maa ngi yeesalaat cant bi ab dégloo ak ngërëm yi sëriñ bi nee na mu ngi yeesalaat ci noonu yi mu demee ci noonu yi mu demee ndigal la te sunu sang ba la woon ndekki yi noonu la demee woon ci taarix noonu la demee woon ci taarix te heure boo xëyee teg ko ci loxo te heure boo xëyee teg ko ci loxom nii rek lañ ko àndee nee na nii rek lañ ko àndee kon maa ngi yeesalaat lépp nee na moo ngi yeesalaat lépp di ñaan ci barkeb Serigne Saliou nee na di ñaan ci barkeb Serigne Saliou sang ba nga gën koo man lépp loo xam ne ndamal sëriñ bi la yéen a ngi ci guddi ak bëccëg attandiku amu ci lépp lu ngeen jàpp ni bu ngeen ko defee liggéeyu sëriñ bi feeñ yéen a ngi ci kon nag mënuma lu dul sant gërëm leen ñu ko àndal ñëpp comme ñu ko àndal ñëpp ñu teewee ko déwén te déwén daxal ñu ren barkab Serigne Saliou ñëpp tàllal alhamdulillah dañ ko may yoon مصلي